Famay Niane maa ngi lay nuyu. ñi ngi lay fay. di nuyu ñi ma bokkal plateau bi ñëpp. xam naa bu ñu demee publicité ba ñëw. waaw man tam dinaa joxe sama xalaat. ah déet bu la neexee. parce que d'accorduma ak buuba. ci li mu wax ci dialogue bi. d'accorduma ak moom. oustaz comme loolu. oustaz yi nee nañ sax. gis naa ay oustaz. Badara Gadiaga sama xarit la lool. mais d'accorduma ak moom ci position bi. gis naa ay oustaz yu def sorti. loolu bàyyi ba semaine de plus nga wax. wax nga ko li nga war a wax fii nga ko waxee fii laa koy waxee. mais tabaski lañ ko waxee mais tabaski lañ ko fi waxee. tabaski lañ ko fi woowee bu buñ ko fi waxee lu mu fi bëgg wala tontoo mu sànq bi muy lim ñi dem ci dialogue bi daf ma ci boole. ay oustaz Modou Fall. non waxewu ma ko noonu dama ne oustaz rek na ma. mais wuy ma man d'accorduma ak buuba. d'accorduma ak Badara Gadiaga. ci ni ñu jàppee dialogue bi. parce que dialogue buuba il faut ngeen xam ne dialogue yàlla moo ko santaane. waaw dëgg la de wax loolu dëgg la. wa shawirhum fil amri. dëgg la. fa iza azamta fa tawakkal ala allah. yàlla moo ni dee leen daje di waxtaane seeni mbir. mais ñun suñuy mbir ñan ñoo ko war a waxtaane ñu dul état. beneen bi ci des mooy ñii dañoo falu jiite réew mi ki fi nekkoon dafa def dialogue am ci fin mandat o kii ñëw def ko ci début mandat o def ko ci fin mandat bi. kañ la ko def. def na ko ci at yu bari. ca moment bu am non mais importance. dialogue bi ci gën a fës. te boobu du dialogue. non boobu na ma bañoon dialogue boobu. wuy ma oui. boobu na ma bañoon dialogue boobu. fin mandat ba. def na yeneen dialogue. non benn dialogue rek. non nee na bi ci gën a fës. il a fait malal même ñoom dialogue bi ñuy jël exemple ñoom. mooy dialogue bi Macky Sall mujjee def. non yu bari. non mais exemple yi Badara jël. di wax li Ousmane Sonko wax Moustapha Niass. non du woon ci ak bi non mais déglu rek buuba. man d'accord ma ci benn dialogue yaa gën a bañ ko la dagg nag. waaw demal il faut nga déglu. dañ la invité rek nag. mais man am naa xalaat. waxal. xoolal fii l'invité est roi waxal lu la neex. xoolal dialogue bi Macky Sall mujjee def. waaw. Badara Gadiaga di apprécier waxu sëñ Mansour bi mu ni gëmmal dóor. ne répété waat na ko. ci dialogue boobu la ko sëñ Mansour wax. waaw donc kon dialogue yi Macky Sall woote mën nañu wax ni bi ci ëpp buzz mooy boobu. donc kon Macky Sall moom dialogue am ci fin mandat am la ko def. bi gën a siiw. non. def na yu bari. mooy bi ñu war a confirmer ma kii Khalifa Sall. ak kii mais dialogue bi ëpp coow boobu la. mais dialogue bi ëpp coow. ak mooy bi muy wax. dialogue bi ëpp coow. te ñi ëpp ci sénégalais yi naan Macky Sall li ñu soxla mooy mu bàyyi suñu réew. pas muy woote dialogue. waaye dialogue bi mujjee woote. c'est vrai. ñii dañu ñëw def 1 an woote dialogue mais baax na parce que ñi fa ñëw du ñoom ñëpp a bokk ak ñoom xalaat. am na ñoo xam ne tey dem nañ ci dialogue bi mais d'accord ñoom ñoom bokku ñoom position tey par exemple. ministre de l'intérieur bi fi nekkoon. Aly Ngouille Ndiaye. yi mu wax ci dialogue bi tey bu fekkee déglu nga ko da ngay xam ne kii àndul ak ñii ñi mu fekk si. mais xalaatam lay wax. donc kon buuba. wax naa ko sa ginnaaw waxtaan amul heure amul période. ñin ko gën a soxlaa ci ñoom nag mooy ñi jiite réew mi woote nañ pour waxtaan ku jàmmi réew mi intéressé nga mën a demal nga wax sa xalaat après mu jeex. léegi dialogue oustaz yi. am na oustaz yu mel balaa nga ñaan am na oustaz yu mel. oustaz ñaanal waa ci kii. gis naa ay. waxal waay. dialogue oustaz. yaa ngi dégg buuba. waaw de oustaz ñaanal. kon donc loolu man d'accorduma ci. d'accord ñoom demuñu tu en as le droit. ñoom demuñu. am nga ci droit. demuñu. am nga ci kenn droit. invité wu leen. nañ toog ñin invité dem waaw na. c'est vrai que ñàkkul ba bu ñu leen invité woon ñu dem voilà. bu ñu leen invité woon sax duñ dem. ayca bismillah. ñu def Fatiha salaatul Fatiha. ayca waaw ñu ñaan vraiment jàng fukki lixlaas ak benn. waaw. yéene ko ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan. waaw. ci li nga xam ne moom moo xew Touba. mboolem waay waaye yéene waale ko itam ñi nekk barzak ñëpp.